asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal wef ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare Serigne Mountakha Mbacké Albasir bu wér di siyaare Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khader di siyaare sama buntu nag ci kër Sëñ Fallou muy sëñ Abo Mbacké mu baraka di siyaare sama Serigne Cheikh Abdou Karim Mbacké moom Sëñ Fallou ndongali Gabbaay Fall la di président guy sew alom ga ba Thiawén man la saa borom yàlla dogal ma ne ci bopp bi man nag may ndaw bi ma ñëwee ci dëkk bi sell bi ak tey defe naa mi ngi toll ci 10 ans ma fi ñibbisee di fi yëngu ci transport mu mel ni ki bii grève moom Dakar la ma doon fekk may bokk ci ñi koy organiser maa ngi koy doog a organiser nii Touba li waral nag ma organiser ko Touba moom c'est spécial dëkk la boo xam ne bëgguñu sax di xëy di gaare nit ñi di am ay jafe-jafe mais amuñu ak nit ñi jafe-jafe ñun état lañ amal jafe-jafe mooy ay nit lañ yoo xam ne dañoo nekk ci transport di ci yëngu di ci dund chauffeur fi muy dem bari bu camionneur bi bagage lépp chauffeur a koy yóbbu chauffeur li mu représenté bari bu président dem moo koy yóbbu xalifa général moo koy yóbbu mu mel ni ki bii suñu àq ak suñu yelleef dañu ko desee jox yàlla dogalan nag suñu responsable yi nga xam ne man syndicat la bi ma bokk tey muy CNTS FC Alassane Ndoye jiite ko ñuy booloo nag góor a xuma syndicat yi def intersyndical yàlla dogalan lu mat 6 mois ngi jiitu ci def waxtaan di ci def tournée ba grève bi ñu jàppan ko le 1er décembre tey mu démarré tey ak le 2 décembre lañ waxagun mais comme dañoo tàmmul te xamaguñ fu mu yem rek dañ naan la ñu waxagun yàlla dogal nag li ñuy kaas bari li ñu naqari bari suñu jafe-jafe bari suñu néew doole bari suñuy fitna suñuy ndaw yi sëfoor ci kaw tali bi ñuy jànkonte ak alkaati yi bari trop ñu dem nag ba nga xamante si ni vraiment suñ booli jàmbat fees na bind nañ jox état bindaat jox ko mais état daa mel ni dañoo tàngablu moo waral tey ñu dem ci grève mais kenn bëggul dëkk ci dëkk ne fa ak sa population di leen teg ay coono lii moo ñu teg grève bi mu mel nag grève bi moom li nga xam ne moom lañ ci doon séntu ñun askanu transport ak ndawi transport ak man mi nga xam ne c'est la première fois histoire dina ko bind fii ci Touba ma teewe fi ab grève bokkan ci ñi ko doon coordonné ak responsable yi ni mu réussir tey ñëpp nangu nañ ne Touba musul réussir nii ci grève kon loola moom dañ ciy santaat yàlla bu baax di ci santaat nag sama kilifa muy monsieur Alassane Ndoye bu wér di ci ñaanal intersyndical bépp di ñaanal axlu transport ak ndaw yi nga xam ne dañoo yaakaar te topp ci ñun ñuy ñaan nag grève ab jàmm ñun woote wuñ fitna parce que léegi rek maa ngi def contrôle ne ci péage bi ak yooyu commandant de police bi woo ma ne ma wéy nee nañ dafa am ay booy nekk ci guy sew alom nga di amal ay jaamaarloo ma ne ko xamaguma ko de ndax falaa jaar jàll bu fekkee ne yàlla daa dogal nag nga dem fa gis ko muy samay ndaw ak ndawi keneen jàppal parce que ñun woote wuñu violence Touba lañ ne lu ñuy def ci yar lañ koy teg xëy gaare suñuy oto daal ñoo ko moom gaare nañ ko toog di déglu suñuy kilifa heure bu ñu nee taal leen ñu taal ndax couvre-feu ba moo gën a ne metti toog nañ defe naa 6 mois 8 mois yoo xamante ni taaluñu oto te ñu ngi doon dund kon defe naa moo gën a metti ñetti fan lii ñu teg nag dafa metti du sama njariñ man kese yow mii sax sa njariñ a ngi ci parce que képp koo xam ne da ngaa war a am weñ ak oto di miite tey lii ñuy xeex nii yaa ngi ci muy lu ñu état teg di ñu fayloo bëgg ñoo fayloo ay licence génne ay otoom ay Sénégal xaw ma dem dikk la teg ci kaw yoon pourquoi transport ñoo ko moom na ko état bàyyee ak ñun dëkk bii ñu nekk nag muy Touba jàmmul ñun ci la ñuy dox yare ki teggin Serigne Touba lañ yaakaar Serigne bi xam na ne nit ku am lu la naqari di nga ko wone mais à facette du ñu xeex duñu xuloo woote wuñ violence jàmm ci la ñuy dox am nañ daal lu ñu naqari gaare nañ suñu oto ñun ay responsable lañ danañ contrôler nag liy dugg ci dëkk bi ak liy génn ak biir dëkk bi ndax oto yi ñi ngi dox ku ñu ci gis ngay dox dinañ ne la lii nga def nii de warula woon ndax say nawle nga séqal di ko def kon soxna si yow it ma lay siyaar bu baax ñu laaj benn question rek grève bi lan moo ëpp lu ko sumb ndax am na ñu bëri ñoo xam ne seen diggante ak alkaati la mooy takk der yi non loolu moo mujj loolu leneen la suñ diggante ak président de la république Macky Sall mooy état mooy yilif takk der yi leneen lañ li ëpp point yi ci grève yi bari na dañ ciy lim rek ay point te buñ ci limee point yi sax cité ci ay point day am yu ñu bàyyi soxna si mu mel ni ki bii 11 point moo ñu naqari bari na axe de posage yaa ngi fi seen transport bi ñu génne ñoom dugg suñ transport muy seen Sénégal dem dikk bopp mi ngi ci yeneen li ci ne ci ay njëriñ dafa bëri permis de conduire yi réer nga doon fay 10 000 amaat permis ñu ne ñeenti junni plaque numéro yi état xëy yokk ko état xëy ni wàññi na oto yu bari yu valable yi daw rajo ko te waxtaanut ak ñun dama ne ay nit boo leen jiitee ngeen bokk nekk ci am réew bokk lu ngeen bëgg ñu fal la ñu sëfoor defe naa moo fal état léegi nag dafa jot soxna si ñun ñu bokk fa ñuy nase di fa noccee ca pencu ndaw réew ma am fa ay député am ay maire mooy waral ñu di ñu reconnaître te ñu boolewaat suñu bopp ndax boolewaat nañ suñu bopp ñun kenn mënatuñoo tasaare nag ndax ànd bii ñu ànd nii ku génn faatu ni ko sama bàyyal sandoy di wax ku génn dee ànd bi ku génn rek dee ku war dee kon defe naa ni ñun loolu moo ñu naqari du ñu toog nag di lim alkaati yi moo mujj leneen la alkaati yi ci ñun lañ bokk dañuy wax état ba pare doog a wax alkaati yi ndax ñoom ci ñun lañ bokk bu ñu xuloo tey dañuy xuloo mais bu subaa dañuy àndaat ñun li ñu naqari état ñu ko teg mooy lu bëri am na beneen bi ci topp mooy ma koy wax mooy reçu yi ñu dem ci ay reçu mooy ñoom dañoo am trésor public génne ay reçu
ñun ñu yor suñu ay chauffeur suñu defee infraction bu ñu baalu dañuy daggi rosi mais bu ñu demee di daggi rosi nañu fekk ci poste yi carnet rosi da ngay dem gendarmerie ñun la amut nga dem police ñun la amut nga gaare ca buntu dëkk ba ñu dox loola nga dem police Jannatul Maxwa pour dagg rosi gi doon problème te dama ne am na yoo xam ne mënees na koo toloré ay sa weer bi fett naag nangam dama bëgg ñuy jàpp xale yi ci yoon dafa metti nga yor ab oto départ fii dem ba Dakar aller retour boo ñëwee doom 2 millions dundee ak sa njaboot dafa metti jërëjëf ñu ngi lay jërëjëf ñu ngi lay siyaar